kay yeeg Serigne Saliou Seck. dal leen ak jàmm xewul ci réewum Niger coow la jeexagul coup d'état moo fa am l'observateur ne Sénégal waajal nay takk deram ngir tàbbi ca xeex ba journal Futur Média bi ne la tax ñu wax ko moo di ne tey jii ci altine ji la l'armée bi di dajaley takk deram ya nar a utali Niger le quotidien na dëgg la keroog ba ministre affaires étrangères di Aïssata Tall Sall waxee ne bu CEDEAO noppee ngir lijjanti la xew ci réewum Niger Sénégal seeni takk der du ca des gannaaw journal bi ne loolee du waxi kese te itam nguur gi fa wu ci tey jii la ñuy dajale ca Thiès contingent bi ñu fa bëgg a yabal CEDEAO li ñu bëgg moo di militaire yi delloo nguur ga Mohamed Bazoum ma fa nekkoon lu ko mooy dinañ intervenir militairement loolu di tekk ne danoo bëgg a lijjanti mbir mi ci guerre te réewum Sénégal seeni takk der naru cee des gannaaw loolee itam Barça wala Barsàq gi jeexagul libération yéenekaay ne diggante weeru avril ak léegi lu ëpp ñetti junniy sénégalais suux nañ ci waaxi Daxla ga ca Maroc te ñoom ñëpp nag li ñu bëggoon moo di utali réewum Espagne bés bi la journée ñu bari ci ñoom li ñu xamle moo di ne jéem nañu ut visa waaye buntu bu ñu fëgg dafay dëgër réewum France nag la ñu wax ne moo ci gën a dëgër lii tax ndaw yu bari doon xool yoonu géej gi waa ambassade bu France ne ñu fay déposé ngir ami visa moo bari te itam bari na ci ñoo xam ne fa ñuy jaar dara jaaru ci yoon Boubacar Seye bu Horizon Sans Frontières ne loolee rek doy na sëkk ngir ñoom waa Europe ñu xoolaat seen taxawaay waa Sénégal gi rëcce ci njombe ci aljuma bi ñu weesu moom la source a xëy di waxaat journal bi ne projet attentat la defkati ñaawteef bëggoon a amal ci Dakar waaye takk der yi ñoo ko mujjee gàntal enquête baa ngay wéy ba tax fi mu toll waa ji ñuy wax ninki nanka moom la ñuy wër ndax moom la ñu jàpp ne mooy ndayi mbil ga lépp moo ko jiite Ziguinchor le journal bi wax ne fa la dëkk maire bu Ziguinchor moo ngi ci danger Walf Quotidien ne Ousmane Sonko ak ñu bari ñu mu nekkandool ca kaso ba fukki fan ak juróom a ngi nii ñu soobu ci grève xiifal lii tax journal Frodeter bi dinu xibaar ne tàmbali nañoo lottu libération yéene kaay ne ki ci gën a lottu fi mu toll moo di Cheikh Bara Ndiaye tax Cheikh Thioro Mbacké bu Pastef di ñaawlu li nu lànkal ak njabootam xool ko Sud Quotidien ne ñàkk a sàmmoo ak yelleefu doomu aadama moom la ay kuréel joxoñ baaraamu tuuma ne lu jiin njaaga Ismaïla Madior Fall di jëwriñ ji nu dénk wàllum yoon ak Antoine Félix Diome bu intérieur ñooy njaak ñoom ñaari itam lan ca joxoñ baaraamu tuuma Khalifa Babacar Sall mi waa Yewwi Askan Wi tuumal ba tax ñu ni génne nan taxaw ca coalition ba moo xëy di tontu ci Vox Populi Khalifa Babacar Sall ne mbindeef mënu ko génne ci biir coalition bi amul lenn lu mu def lu tax ñu ko fay génne moom moo jiite ñi doon xaatim carti coalition ba te itam amul fenn foo xam ni da ko faa xottee mu ne ñu bari la leen tax di tëbaka dal moo di dialogue ba mu demoon te njiitu réew mi bu woote waatoon dialogue tey moom Khalifa Babacar Sall dina dem wuy ji tax li mu gëm moo dina am réew dañ koy waxtaane Khalifa Babacar Sall tëj wax ja ne bés bu ñu ko taxee wax ba mu wax yuuxu dina jib fun ko foogewul li ñëpp foog moo di moom Khalifa Babacar Sall ak Karim Meïssa Wade seeni mbir leer na ba tax dinañ mën a bokk ci élection présidentielle yu atum 2024 le quotidien ne ñaari cas yi am nañ beneen cas bu nu war a lijjanti muy quitus fiscal Les Échos ne booba fekk na Karim Meïssa Wade moom di waaja ñibbisi ba ay ñoñam lancé lu ñu duppee opération ñibbisi ngir waajal seenu candidat kan moo nar a nekk candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar l'observateur ne am na yeneen i waxtaan yu bees yu am ci seen biir source a xëy dinu faram-fàcceel la ca bees beneen xibaar ne Mahmoud Saleh ak Mor Ngom ñoo jiite waxtaan wa le témoin ne Aly Ngouille Ndiaye moom nee na candidat à la candidature la ci Benno Bokk Yaakaar te noppiwul sax ngir dellu ca gannaaw Tribune ne Aly Ngouille Ndiaye kay li mu jàpp moo di moom mooy ki war a wuutu président Macky Sall journal L'Info ne fi mu toll daal seeren ci diggante Amadou Ba Aly Ngouille Ndiaye ak Abdoulaye Diouf Sarr journal L'As ne waaye naka Amadou Ba moo leen gën a jekk taxawaay fi mu toll démb rek ca Kaffrine mbooloo mu takk moo génnoon di ko teeru le mandat ne démonstration de force la fa def Direct News ne monte nag sport moo ko fa yóbbu woon sport itam moo yóbbu Sadio Mané ca Arabie Saoudite stade yéene kaay ne Sadio Mané am na fukk ak ñetti trophée ci carrière am journal Record ne dafa tàmbali ci Al Nassr rek dégg daali kan ci diggante Modou Xarañ Lo ak Ama Baldé wala Tapha Tine ak Eumeu Sène moo nar a dégg daali sunu làmb ne lu ci mën di am daal weeru novembre moom làmb ji dina sàjji